Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax yéen ñi safoo Salam TV ñu leen di wax ngeen wéy di abonné di partager ngir dooleel suñu liggéey mbokk yi coowal suuf fii ci Hann Village coowal terrain bi ba tey rek mbokk yi ngeen topp réaction yi xam ngeen ne waa ji di monsieur Touré ñëw rek bëgg a teg loxo ci terrain bi nga xamante ni moomeelu askan wi la ba tax askan wi jóg joxante loxo jàkkaarloo ak moom góor ak jigéen mag ak ndaw ne ko du fi amee ba tax na ñëpp jóg gis ngeen mbooloo mi ak réaction yi waaye nag li ca gën a doy waar yemul sax ci terrain bi waaye nag da cee boole li nga xamante ni mooy case de tout petit bi waaye tam centre bi nga xamante ni soxna yi fa la ñuy yëngoo ku xam soxna yi ak seen takkuwaay ak seen fulla ak seen fayda ci lépp lu ñu soobu di ci def seen i formation waaye tam di liggéey ci wàllu lépp li nga xamante rek bokk na ci développement féminin di leen dégtal seen i kàddu waaye woon leen béréb yi nga xamante ni ak seen yëngu-yëngu defar ay saabu defar ay cereek li ni mel béréb boobile la monsieur Touré bëgg a teg loxo waxuma la sax loisir bi nga xamante moom la bëgg a xañ ndaw ñi xañ ko askan wi waaye nag moomeelu jigéen ñi mu bëgg a teg loxo mu nekk lu doy waar kon nag mbokk yi topp leen ñu rek ñu dégtal leen kàddu yi nga xamante ne soxna yi yëkkati nañ ko jëmale ko ci waaj yi nga xamante ne moom moo bëgg a nangu suuf soosee di terrain bi nga xamante ne moo waral coow li Salam TV. yàlla yàlla na ziar. waaw tey lan moo waral sa taxawaay bi. sama taxawaay bi dafa nekk ci fànn yëpp ndax bu ñëwee terrain bi jiitu na sama ji man maa ngi ci à l'âge de 60 ans te damaa ñëw fekk ci terrain bi ndax ki ñuy wax Mamadou Thiaw fii la defee ay entraînement mooy sama mag ma ko daan fóotal ay mayo xam ne fii la jëkk a tegee tànkam pour dem àll si kon nag terrain bi tey jii bu waa ji ñëwee taxawee ni moo ko moom ba moomaalee suñu case de tout petit bi ndax dañoo tudd comité consultatif bu Yaraax ñu xam ne ñu yëngu lool ci Hann Bel-Air ñu ngi ci céréale bi ñu ngi ci peinture bi ñu ngi ci leblante ay xaalis di delloo bàyyi wunu dara boo dugg ci case de tout petit bi ñu ngi ci savonnerie bi chaque jour bu ñu gisee rek ñu jànne dañuy ñëw di mëne suñuy activité ci biir Yaraax kon nag waa ji bu ñëwee ni fii ni moo ko moom dafay jël suñu bakkan yóbbaale loolu moom am na ndax lii dañoo xalaat bàyyi fi suñu xale yi ñu continuer ndax ñun am nañu à l'âge de 60 ans te am nañu lu mat ci biir situation bi kon nag lu mu mënti doon balaay jël fii suñuy néew lay tëral doo ko jàll ñun nag tey bañu ñu ci dara muy góor muy jigéen yaay yi ci kër yi ñëpp dinañu génn màgget yi ñëpp fas yéene nañ ñu génn taxaw fii ndax amuñu lu dul suñu terrain bii fii rek la ñu am suñu case de tout petit bi tamit moom la ñu am ñu ne garage police sax ci la bokk kon kii bu yàggee dina ñëw ca Yaraax fa ñu dëkk ni kër yi maa ko moom loolu nañ ko préparé kon nag ñun nag suñu xale yii ku ci gën a tuuti bu jiitoo dañuy topp ci ginnaaw ñu koy ñaanal yàlla nag ci weeru gàmmu gii nga xam ne ci la taxaw rek fas yéene nangu suñu terrain bii ak suñu case yi yàlla nañu yàlla ak Seydi Hadji Malick taxawu du mu dëgër gën nga àtt ñoom moom barke yonente bu tedd bi maa ngi leen di fay bu baax di nuyu waa Yaraax si taxaw yëpp waaye yow moom dama lay posé question si beneen anam terrain bi nga fi organiser làmb di fi organiser jàng di fi organiser leneen ak leneen yow en tant que yaay nekk yàgg si dëkk bi tey ban message ngay lancé nit ki nga xam ne bëgg na ñëw nangu seen terrain moo ñu jaaxal ñii de ba tax ñun ñëpp ñu ñëw parce que lii man terrain bi ak case tout petit bi jiitu na sama judd man ba ma juddoo fi laa ko fekk du dëgg kon nag suñu doom yi nekk fii di si góorgóorlu suñu yaay yi nekk ci case tout petit bi di si góorgóorlu am ku jugee fee ci àll ba ñëw ne da koy nangu suñuy loxo loolu duñ ko nangu ñun duñ ko mës a nangu ci àddina xanaa day jaar suñu ko ba pare jàll soog kaa nangu waaye tant que ñu ngi fi bu neexee suñu borom dinañ def suñu kéemtalaay kàttan terrain bii ak fépp fu mu mën a wax du fi am dara incha allah bañ ñu ci dara nag bu soobee waa ñu gis ne xale yeeg mag yeeg góor jigéen ñëpp génn si tey
tey en tant que comme ni ma ko waxee man ban yëg-yëg yaay laa am parce que suñu doom yi fii mooy seen àddina man am naa ci ay doomu jóor yi nga xam ne tey fii la ñuy fubalee fii la ñuy defee lépp seen lépp tey buñ ko nangoo tey suñu doom bi fan lañ dem dañuy dem wàll dem si goxu jàmbur yi di fa def dara fii la ñu am te fii lañ koy defee ñoo ko moom tey ñoo ko moom suba luñ ci bañul nag bañuñu ko ci àddina waa ji chaque jour ñu ngi koy xaar dégg naa biñ demee Tiwaawan la fi ñëw dafa xaar ba ñëpp dem mu soog a ñëw mais xam na ni Yaraax dañoo mobilisé wu taxaw di ko xaar ñu ngi koy xaar nag fu mu jugee rek ñu ngi koy xaar bu neexee suñu bopp. waaw jërëjëf. monsieur Touré xaw ma da nga xees xaw ma da nga ñuul waaye boo ñëwee bi di nga xam ne fii suñu maam ñoo ko tam ñun sëtu Samba Kase nga Sakho yi bu suñu waajur yi bëggee woon fii yëpp ñoo koy dëkkee fii ñoo ko moom monsieur Touré nag li ma lay ñaan mooy su fekkee bëgg nga sa bakkan bii bu ko teg sa tànk ci Yaraax ñii ñoo gën a dangereux ñu la gis ñëpp ñoo la gën a dangereux soo fi ñëwee ay monsieur Touré boo fi ñëwee man nag maa ngi woo sama président Diomaye sama président Sonko seen militant yaa ngi nii Sonko kaay leen dooleel ñi ñun ñoo la bëgg ba fal la xoolal monsieur Touré billahi dinañ tàggali baata mat putam barki sa soolu laay monsieur Touré bi ñu ñëwee dootu ko defati ba ila ñun ngi lañu àndal yàlla ñu ngi nii taxaw gaz bi ñu ngi fa di daan suñu doole di tay suñuy cere di cuub suñuy cuub di leble suñuy xaalis di defar suñuy saabu ku ñu ko bëgg a xam ku nekk dina métti lool monsieur Touré su fekkee am nga ay mbokk na nga teel a ñëw làq si ginnaaw même soo ko moomoon ñàkk nga ko fii suñu dëkk la xool éni ñu war yëpp ñu bari dañoo sàcc rek ba def ko nii waaye xool fii yëpp suñu kër la war a nekk sàcc bi nag jeex na ñu ngi nii majeur nañu màgg nañu jigéen ñëpp màgg nañu góor ñëpp màgg nañu jeunesse bi màgg nañu soo fi ñëwee daañu tàggal sa baat sa bopp bu jeexal ko ci ak Bara Sène ak jeunesse ñëpp lay wax bu jeexal ko bu jeex ak jeunesse bu waaw. salaamaaleykum maa leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu di leen def seen wàccuwaay man samay kàddu du neex parce que ma neexal kenn man samay kàddu du neex parce que du ma neexal kenn soxla ñu neexal kenn Babacar Mbengo Pata Diobo Ibra Diobo lañ yemale fii terrain bi suñu terrain ñun ñoo ko moom neexaluñu kenn président Bouga sa kàddu rafet na mais dafa juum ñun soxla Babacar Mbengo mu juum ñu toog ñun ñoo ko moom par force li koy foxale par force mu neex ko mu naqari ko kenn ku mu mën doon ci ñun ñoo ko moom nañu si sàmm nañu si Demba suñu kàddu nag ni poto Lamine dimbali lañu laa war a suuli li laa war a suuli xam nga war a dimbali mooy ngeen dox si ay jéego parce que man jot naa éco fii léegi nag terrain bu am ay kayit man jot naa ko fii éco léegi te su ma neexee moo wax kan moo ko wax dinaa leen wax kan moo ñu ko wax ñu toog ñu dem seeti ko kon ak kan la bu jaree mu joxe suñu kër terrain ñu teg ko ñu teew suñu bopp dafa suñu terrain su ko mënul nañ dem këram xam nañ fan la dëkk ñu dem fekk fa waxatu ko génne ko bu dee taal ñu taal këram nawuñu kenn monsieur Touré nag xaw ma monsieur Touré monsieur Touré am na ay kayit yu leer naññ gars yi ñeen TF la am TF la tudd foncé moom la concerné ñun soxla wuñ loolu population moo ëpp doole na génn ña gars yi gën a en masse ñu xeex bi suñu xeexoon Yaraax képp la en village na gars yi génn na ñëpp génn ñu war a ñu toog seen kër ñu laxu na ñëpp génn ñoo xeex ko suñu combat la bilaa bu jëlee baxal ñu def ko si bilaa walaay bu dee pare naa bu demee benn baxal bu ñu tawee pare naa bu joxe sama bakkan ba suñu Tuuba ay amul leneen ñu ci lam laa leen nañu bàyyi waxu suuf yi dañu génn ñu pare combat bi xeex ko damu jeex tàkk wala loolu ma suñu waaye